bon asalaamaaleykum mbokk mi xarit am di jàmm ak lu réseaux sociaux rawatina yéen ñi safoo di béggee Tapha Faramareen di ko suivre di ko safoo saa su ne Tapha mooy dellusiwaat ak yéen ci seen 3e micro trottoir yéen ak Tapha néew ma la sama biir koñ mais hors secteur parce que biir koñ ba dafa bëri nilaar comme ni ma la ko waxee woon l'autre jour dañoo bëri ay nilaar raison pour laquelle tey Tapha dafa génnaat demaat feneen fekkaat fa ñeneen di leen poser ay questions mais di leen namm di sentir ni namm ngeen Tapha mais comme ni la ko Tapha waxee woon sa namm ngalla na dem wëri moroomu nammanteem ndax nammu Tapha du moroomu sa namm mais ba tey Tapha bàyyiwul ci biir weeru koor gi dafa ñëwaat indiwaat beneen question bu gën a osé bu gën a audacieux kon Diaz bu Sunu TV yaag Tapha bàyyaguñu ñu fekkaat fii beneen bureau mu taxaw mu toog ñu osé ñëw di ko dékk suñu micro di wax ak moom par la force kilifa gi siyaar naa la. delloo ziar. mbaam nga jàmm bu baax. sant alhamdulilah bu wér-wér sant sëñ Touba bu wér-wér. yàlla na sax j'espère que ni woor nga. waaw woor nañ kay. boo wooree yaa ngi julli. maa ngi julli kay. ok léegi booy julli boo sampee sa jëbi ci suuf laa bëggoon a xam lan ngay wax. loolu bu ma juumalee daa mel subhaana rabbi axlaa 3 fois nga koy wax. waaw noonu la moom subhaana rabbi. jeex na jeex na loolu laa si xam na. ok gars yi ba tey yéen ak Tapha la ñoo ko déggandoo bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi dañuy doxantuwaat xoolaat leneen tegalaat leen ok gars yi ba tey yéen ak Tapha Faramareen la neewoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ñu osé gaarewaat beneen oto bu taxaw kilifa gi siyaar naa la. maa lay fay. ba am nga jàmm bu baax. am naa jàmm kay. waaw j'espère que ni yaa ngi woor. waaw maa ngi woor bu baax a baax. te boo wooree yaa ngi julli. waaw maa ngi julli kay. waaw mais booy julli dañu bëggoon a xam tey boo dëppee sa jëbi ci suuf lan ngay wax. maa ngi wax sadu an laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah. yaa ngi wax. muhammadu rasulullah. muhammadu rasulullah. ok jeex na ñoo ko déggandoo gars yi ba tey bàyyeeguñ yéen ak Tapha la ok jaajëf kontaane nañ la. waaw ba tey osé waayu Tapha newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ñu fekkaat fii nii keneen mu taxaw kilifa gi siyaar naa la. delloo siyaar baay ku baax. mbaa am nga jàmm. sant yàlla bu alhamdulilah. j'espère que ni yaa ngi woor. non man maa ngi woor damay woor 50% ci biir koor damay woor 50% woor 75%. lépp ci biir koor gi. waaw mais boo wooree mbaa yaa ngi julli. waaw damay julli kay tuuti rek. waaw ok booy julli dañ bëggoon xam tey boo sampee sa jëbi ci suuf lan ngay wax. su ma sampee sama jëbi suuf. man subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdi subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdi da nga koy wax 3 fois. bu la neexee après nga daal di wax Dieu merci. bu la neexee nga ni. Dieu merci. ok gars yi ñoo ko déggandoo ba tey yéen ak Tapha la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ok gars yi ba tey yéen ak Tapha la comme ni la ko Tapha Faramareen waxee woon ñëwaat na fekkaat ci benn rang mu taxaw mu ñëw di ko poser question kilifa gi siyaar naa la. oui doole siyaar. mbaa am nga jàmm bu baax. waaw sant yàlla bu baax. waaw ak sawru Ramadan bi Tapha dafa ñëwoon tey di waxtaan ak yow waxtaan bu gàtt rek j'espère que ni woor nga. waaw woor naa koy. te boo wooree yaa ngi julli. loolu koy wér na. waaw dañ bëggoon xam tey booy julli nga jël sa jëbi teg ko ci suuf lan ngay wax. li ngay wax mooy subhaana rabbiyal a'laa. subhaana rabbiyal a'laa. jërëjëf amal jàmm ju bari yéen ak Tapha la ba tey bàyyeeguñu. waaw ok gars yi Paco Diaz borom Sunu TV comme ni la ko Tapha Faramareen waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi yaag Tapha la ba tey mais cette fois ci dafay fekk doomu ndeyu ngàtte kii tëggal Modou Xarañ Lo ñu fekk ko biir saa itam biir parcelle muy artiste bu mag mais la ma koy laaj tey ci wàllum koor est ce que méngoo naag ci la muy yëngu xamaguñu mais nañ ko déglu kilifa gi siyaar naa la. Baye Fall ñu ngi lay fay. mbaa am nga jàmm bu baax. am nañ jàmm. ak weeru koor gi j'espère que ni yaa ngi woor. la ñun gonek daara lan. ndeysaan ba pare ñun Tiwaawan lan dëkk. dëkkub sëñ Babacar Si Ba. fa lan dëkk jànge daaray Iran. danoo ñëw fii rek pour dund aar. mais ñun ku ñu xool xam ni ba nekkee liir lan commencé woor waxuma la ak nag ba nekkee mag kon koor ñun dañ cee nàmp. mais yow da ngay sama xarit di borom baax te li ngay def nii daa baax day dajale nit ñi. di xawma sensibilisation lan koy wax xawma damaa jàngul mais li ngay def nii lu am solo la yàlla na la sunu borom yokk ci weeru koor bi ci beneen laaj boo ñëwit ñu tontu la ci. waaw ba tey ñoo ko déggandoo yàlla na yàlla nangu ñaan malaaka ak amin gi yàlla na ko dégg mais ba tey yéen ak Tapha la dañ ko bëggoon laaj waa nee nga yaa ngi woor effectivement mais yaa ngi julli tamit. bu baax. ndeysaan Baye Fall la artiste la mais day julli waaw mais ci bi waaw firiñ waaw émission bi neex na. dañuy julli parce que jullit day julli ku julliwul doo jullit ak jullit day julli. ba tey kon émission bi tey nar naa neex Paco Diaz waaw mais ci biir julli googu dañ la bëggoon laaj tey boo sëmpee sa jëj suuf nga sëpp sa jëj suuf lan ngay wax. baara nag bu baax boo sëppee sa jëj si suuf. waaw booy taaya wala booy durkoon. mais boo sëggee sa jëj ci suuf si yaada bi. waaw loolu war a wax.
loolu nga war a wax astafurlah azim loolu nga wax bu ko defee ni danga ko war a jël mu gaaw booy sëpp booy rukoot tamit loolu ngay wax booy rukoot yaa ma gën a xam kon loolu yees na waaw ok gars yi ba tey ñoo ko déggandoo yéen ak Tapha la effectivement jaar na ci yoon mais dañuy xoolaat keneen ba tey bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi Diaz borom Sunu TV yaag Tapha la toppal ci ginnaawam Tapha Farmaren waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi ba tey ñu ngi ci biir micro trottoir bi ñu fekkaat fii nii beneen bro beneen kilifa koo xamante ni tamit champion la biir Parcelles di mbër di champion def lu ne Parcelles ba tey muy Pape Socé ziar naa la Paco. mais taf delloo ziar. mbaa am nga jàmm bu baax. am naa jàmm de mais bett nga ma de maa ngi soog a wàcc liggéey nii ak nu mu tilimee nii waaw mais c'est normal ñun loolu lañ ci jublu woon amaana waaw mais Tapha tey dafa ñëw di waxtaan ak yow ci shahru Ramadan Mubarak gi di la laaj j'espère que ni yaa ngi woor. waaw man maa ngi woor. mais te boo wooree yaa ngi julli. non maa ngi woor maa ngi julli Moustapha waaw. ok léegi dañ la bëggoon a laaj tey maanaam booy julli nga teg sa jë ci suuf lan ngay wax. boobu boo sëggee ngay wax subhaana rabbikal aziim boo siggee nga sëgg teg sa jë boobu ngay wax subhaana rabbikal aala waaw. bien dit gars yi ñoo ko déggandoo ba tey yéen ak Tapha la effectivement Paco kontaan nañ ci yow mbëru Parcelles foogoon naa ne bëri rek la mën ak Leewtoo mais nag mën na leneen ak leneen ba tey yéen ak Tapha la bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi dañuy duggaat xoolaat leneen waaw ok gars yi yaag Tapha la ba tey newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi shahru Ramadan Mubarak sayim lañ ne mais boo gisee gars yi di romb xamal ni heure ndogu mooy waaj a jot mais ñu fekkaat fii keneen mu taxaw kilifa gi siyaar naa la. waaw maa ngi delloo ziar Fall. di sunu grand sunu xarit borom café gi di Baye Fall Pire mbaa am nga jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. tur bi naka la pour ñu ko xamagul. waaw Papis la. ok Papis Papis j'espère que ni yaa ngi woor. waaw ñu ngi woor bu baax a baax waaw. te boo wooree yaa ngi julli. waaw ñu ngi julli bu baax a baax di sant suñu Serigne Touba rek bu wér. ndeysaan yàlla na sant sax waa tey dañu génnoon doon laajte di xam ngir di ko xamal ñi nga di ko tegal ñi nga xamante ne ñoo xamoon ngir ñu mën cee jàngee comme tey boo doon julli ba jël sa jë teg ko ci suuf lan ngay wax. waaw subhaana rabbiyal aala. subhaana rabbiyal aala ñetti yoon. waaw. après nga siggi. ok gars yi ñoo ko déggandoo am nañ ci ay leeral laa ci Baye Fall bi yàlla na yàlla taxawal taxawaay ok gars yi ba tey bàyyeeguñu yéen ak Tapha la. ok gars yi comme ni la ko Tapha waxee woon newoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi mais bu fàtte ñu ngi ci ñeexantalu émission bi ñu fekkaat fii nii suñ beneen grand frère mu toog borom marque Bour Sine logo Bour Sine kilifa gi siyaar naa la. delloo naa la ziar. mbaa am nga jàmm bu baax. sant. waa mais bul fàtte ni ñi ngi ci shahru Ramadan Mubarak sayim am na wala amul. am na bu baax a baax. te jullit nga yow am na wala amul. am na pire. waaw j'espère que yaa ngi woor tamit. waaw. te boo wooree yaa ngi julli am na wala amul. am na bu baax. waaw moment bi muy julli am na benn es ngay jël sa jëbi di ko dëpp ci suuf am na wala amul. waaw ok léegi ci noonu nga ko dëppee noonu am na looy wax loolu ngay wax lu mu doon. kii mooy reetaan mooy saa nii. waaye reetaan loo ko bu ko reetaan loo waay ngir yàlla. subhaana rabbihal axlaa. subhaana rabbihal axlaa. axlaa ñetti yoon. waaw dafa yàq. waaw gars yi ñoo ko déggandoo nee na subhaana rabbi al axlaa ñetti subhaana rabbi xal axlaa jàpp leen ko 3 fois kontaane naa la frère am leen jàmm ñu bari ba tey yéen ak Tapha la bàyyeeguñu waaw ok gars yi yéen ñi safoo di bëgg Tapha Farmaren saa su ne ba tey comme ni la ko Tapha waxee woon nee naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi leen soxal rek ci la Tapha di dox ba tey ci biir weeru koor gi ñu génn di doxantu di poser ay question di laajte ngir ñi xamul ñu xamal leen ñu fekkaat fi yeneen ñaari kilifa ñu toog kilifa gi siyaar naa la. waaw maa ngi lay delloo siyaar Cheikh Moustapha. mbaa am nga jàmm bu baax. waaw am nañ jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. waaw léegi ñun tey dañ doon génn di poser ay question di laaj ndax tey amaana am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi woor di julli mais la ñuy def maanaam dëppoowul ak nañ ko santaanee. léegi nag ñu doon laajte ñi nga xamante ni ñoo xam ñu ñuy xamal ñu koy tegal ñi nga xamante ni ñoo xamul ñu ciy jàng. waaw léegi ñu doon laajte tey comme boo julli boo sampee sa jë ci suuf lan ngay wax. jërëjëf Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu di nuyu say auditeurs di leen jaajëfal bu baax. waaw xam nga nag julli dafa xaw a doy waar te nit ñi dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono koor la yaakaar naa ne julli ci lay ëppee waaye bu fekkee ne teg nga sa jë ci suuf da nga naan subhaana rabbiyal hasim say oom ngay def subhaana rabbiyal hasim ba bi hamdihi sa jë moom da nga naan subhaana rabbiyal a'la ba noppi dafa am ñu ne borom xam-xam yi xam nga xam-xam moom dafa bëri te wuute wa bi hamdihi boo ko waxee ba naan subhaana rabbiyal a'la ba teg ko ci suuf da ngay ñaanaale sa soxla
xam nga luy soxla ñu ne bu fekkee ne dëpp nga ko ngay gën a jege suñ borom am na ñoo xam ne xamuñu arab waaye mën nga koo wax ci wolof mën ngaa ñaan boo waxee subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon nga koy wax nag ba noppi daal di profité daan ne bu ma amagul soxna yàlla na ma yàlla may soxna yàlla na ma yàlla may wér yàlla na ma yàlla defal ubbeeku ñaan la daal te ñaan du doy ñi nga rafet lu baax émission bi. jërëjëf gars yi kontaan nañ comme ni ngeen ko déggee mais ba tey pareeguñu dañ lay ñaan yow Paco Diaz nga xaw a déplacé wu gën ñoo seere ñu fekkaat fii beneen kilifa di ko siyaaraat kilifa gi ñu ngi lay siyaar. ñu ngi lay delloo siyaar Cheikh Moustapha. waa kay Tafa comme njëkkee na ci question bee day jàll ak yow ci beneen bi ngir jàngal ñi xamul beneen bi tamit muy tey boo jàppee say sëgg lan ngay wax. subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi Serigne Bachir am na lu mu ci leeral. subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi loolu booru ko moom ngay wax soo ko yegg ci sujjoot ba waaw kay loolu julli moom ni ko Serigne bi waxee rek. allahumma ighfir li booy maanaam julli kenn mënu koo mokkal dafay saar woo xam ne ba léegi borom xam-xam yaa ngi koy jàng parce que dafa doon mbir moo xam ne dafa bari ay lënt-lënt mënees na koo defee ci façon bu ne waaye bu yàqoot mënees na koo réparer ci réparation bu nekk waaye loo ci gis rek borom xam-xam indi nañ ci ay tegtal boo xóotalee sa gëstu rek di nga xam ne julli moom bokk na ci ponk yi nga xam ne moo gën a jafe subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi boo rukkoo subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li boo sëppee sëb jëy ci suuf wax nañ ne foofu ngay gën a jegee sa borom Serigne Bachir wax na ko léegi loolu daal bokk na ci ay tegtalam moom julli waaw kay. jërëjëf kontaan nañ leen bu baax kilifa gi yàlla na yàlla dëgëral taxawaay bi yàlla nañ fi yàlla bàyyi ba ci kanam ok gars yi ba tey bàyyeeguñ yéen ak Tafa la gis ngeen leen kilifa yi wax ngeen jànge ci mais yéen ak Tafa bàyyeeguñu ba tey dañuy duggaat feneen xoolaat leneen tegalaat leen ok gars yi. ok gars yi comme ni la ko Tafa waxee woon yéen ak Tafa Faramareen la neewoon naa la bàyyeeguma te pareeguma pour bàyyi mais bul fàtte ñu ngi ci njeexantalu émission bi Tafa dafa gën a osé waaxu koñam fi nga xamante ni Tafa bu xiifee fa lay dem di lekk muy local ba fa la ñëw fekk borom local bi mu taxaw mu koy nuyu di ko siyaar naa la. delloo siyaar Faramareen. ba am nga jàmm bu baax. bu baax a baax. waaw ok bul fàtte ñu ngi ci shahru Ramadan mubaraka say. waaw ñu ngi si weeru sedd bi. ndeysaan léegi Tafa dafa génn di poser ay questions di laajte di wut ay leeral ngir tegal ko ñi xamul ñu mën cee jàngee dans ce cas dama bëggoon xam ndax yaa ngi woor. bu baax maa ngi woor bien sûr. te boo wooree yaa ngi julli. waaw. avant koor maa ngi doon julli kon koor gi avant koor sax neen da doon julli léegi ma bëggoon a xam ci biir julli gi am na benn moment nga jël sa njëbi teg ko ci suuf am na wala amul. waaw am na. loolu noonu boo ko tegee ci suuf lan ngay wax. subhaana rabbiyal a'la. boo jëlee sa ñaari loxo jàpp ko ci say oom sëgg looy wax. subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. boo sëggee ci suuf am na benn instant nga jël sa baaraam naan ko nii lan ngay wax. attahiyaat taaya. waaw attahiyaatu laahi asaakiyaatu laahi at-tayyibaatu as-salawaatu laahi assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi as-saalihiin ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna sayyidinaa Muhammadan abduhu wa rasuluhu. macha allah gars yi ñoo ko déggandoo di kontaan ci yow bu baax a baax waaw mais di la fàttali Tafa loolu la indiloon tey dugg na biir parcelle biir secteur am génn na posé nañ ay question dem nañ fu nekk mais di la fàttali ni bàyyeeguñu yéen ak Tafa ci yeneen micro trottoir ak waa Sunu TV fii ak koor gi di jeex bàyyeeguñu yéen ak Tafa lay doon di kontaan ci yéen bu baax a baax di bëggee Baye Diaz mi nga xamante ni moo ne ci ginnaaw caméra bi di bëggee képp koo xamante ne da ngay seetaan Tafa di ko suivre di leen ñaanal ndoguk jàmm di kontaan ci yéen di leen fàttali masque yi c'est inévitable bu leen ko di éviter di leen ko di sol